Bonjour, bonjour, assalamu alaikum, bienvenue sur ma vidéo. Donc aujourd'hui, je vais vous parler de quelques erreurs à mon avis que nous, les gens de la diaspora, avons fait et qui aujourd'hui se répercutent contre nous. Donc déjà au début, quand on vient en Europe, la première des choses qu'on fait, est-ce qu'on a pensé dès le début à penser à se mettre à l'aise, c'est-à-dire se mettre à l'aise, c'est-à-dire investir dans mon pays au cas où s'il m'arrive quelque chose. Je ne vais pas attendre. Avant de commencer à faire la fête, avant de commencer à penser à bien s'installer dans le pays, dans son pays d'adoption, est-ce que j'ai pensé, moi, à préparer mes arrières au cas où il m'arrive quelque chose, au cas où j'ai laissé une famille derrière moi. Et pendant ce temps-là aussi, parce que là, c'est une vidéo, j'ai fait une réaction par rapport à une vidéo qui m'a vachement émue et qui en a ému plus d'un, pas mal de personnes en fait qui l'ont reçue et qui me l'ont envoyée. Et donc, j'ai parlé de cette vidéo avec quelques personnes qui, franchement, c'est une vidéo qui est très, très bouleversante de monsieur qui parle de toutes les difficultés en ce moment, qui lui font très, très mal au cœur, qu'il entend parler par rapport aux personnes de la diaspora. Donc voilà, c'est pour ça que je vais vous parler, décortiquer cette vidéo en fait. En gros, j'ai pris quelques étapes que j'ai notées pour pouvoir être bien clair de ce que je vais vous parler. Parce que quand on écoute bien cette vidéo, on voit que de un, le monsieur il parle les erreurs de la diaspora, de un. C'est-à-dire quand tu arrives dans un pays qui n'est pas le tien, au lieu de penser à assurer tes arrières, tu es là. Tu penses à bien t'installer, c'est bien beau quand tu as de l'argent, tu t'occupes de ta famille. C'est vrai, il faut s'occuper de sa famille, mais il ne faut pas non plus exagérer. Et la deuxième chose aussi qui est très, très importante dans cette vidéo, c'est pourquoi, à un moment donné, il faut quand même faire un check-up. Il faut bien regarder où est-ce que tu envoies ton argent, où est-ce que ton argent va quand tu envoies dans une famille. Parce que c'est pas normal que tu sois dans une famille où il y a des gens qui peuvent se débrouiller, mais qui sont là et qui attendent que tu t'occupes d'eux. C'est-à-dire, ils attendent que la personne qui est dans la diaspora puisse leur envoyer de l'argent pour vivre. C'est pas normal. On peut aider une personne. En fait, le problème des Africains, encore une fois, que ce soit sénégalais, les autres communautés, c'est le fait d'être attentif et d'attendre qu'on vous aide. Ça, c'est un problème. Et là, en ce moment, c'est en train de se répercuter contre nous tous. Voilà. Parce que le problème, c'est que quand on aide quelqu'un qui est en Afrique ou bien qui est ailleurs, il faut que cette personne puisse multiplier cet argent, par exemple. Je vous donne l'exemple, par exemple, de vous, les garçons, là. Je vais commencer avec vous, les hommes, là, qui avaient déjà des femmes ici. Qu'est-ce qui vous prend d'aller épouser une deuxième femme juste pour aller pendant les vacances, faire la fête et tout ça, alors que vous étiez là avec votre première femme en train de faire des projets, vous vous battez. Elle sait ce qui se passe ici. Je suis désolée, mais la personne qui est de l'autre côté, en Afrique, peut-être qu'elle sait ce qui se passe, mais pas tellement. Parce que ici, quand tu as une femme ici, elle est obligée d'aller travailler aussi comme toi pour que vous puissiez assumer vos charges. Mais là, tu vas épouser une femme qui est de l'autre côté. En fait, c'est des femmes de Wi-Fi, quoi. Tu nourris une personne qui n'est pas là. Et encore une fois, le seul inconvénient, ce qui me dérange dans tout ça, c'est que si tu nourris une personne et que cette personne essaie de multiplier l'argent que tu lui envoies pour que tu ne passes pas des années en Europe pour que tu puisses rentrer un peu plus tôt que prévu, mais non. Vous leur envoyez de l'argent, ils font la fête, ils font leur cérémonie, ils font tout et n'importe quoi en se disant c'est pas grave, mon mari il est en Europe, il va m'envoyer de l'argent. C'est du n'importe quoi. Donc aujourd'hui, vous les hommes là qui ont des femmes de l'autre côté, vous souffrez. Parce que de un, vous ne savez pas quand est-ce que vous allez retourner. De deux, quoi qu'il arrive, vous allez lui envoyer de l'argent parce que c'est votre épouse, il faut que vous le nourrissez. Et troisièmement, si cette personne ne sait pas se débrouiller toute seule sans vous, qu'est-ce qu'elle va devenir derrière vous? Et vous savez, les frontières sont fermées. Quand est-ce que vous allez voir cette femme, vos enfants et tout ça? Donc, des fois, il faut réfléchir. Voilà. C'est bien d'épouser une autre femme de l'autre côté, mais il faut savoir la rendre autonome. Et cette femme aussi, il faut qu'elle soit intelligente, c'est-à-dire, j'ai mon mari qui est à l'extérieur, donc moi, je ne peux pas venir rejoindre mon mari. Qu'est-ce que je peux faire pour aider mon mari? Pour aider mon mari, ce que je peux faire, c'est que l'argent que mon mari m'envoie ici, quoi qu'il arrive, même si c'est un tout petit peu, je vais faire économiser, essayer de monter un commerce, essayer de monter un business pour que mon mari puisse rentrer le plus tôt possible, pour qu'on puisse former une famille. Voilà. Parce qu'en général, pourquoi vos maris restent à l'extérieur pendant des années? C'est parce qu'il faut qu'ils se débrouillent pour pouvoir s'occuper d'une famille ici et s'occuper d'une deuxième famille ici. Donc, quand est-ce que vous voulez que les personnes réussissent pour pouvoir venir vous rejoindre? C'est pour ça que vous restez pendant des années sans voir vos maris. Donc, il faut rectifier ce tir, surtout actuellement là. Je vois dans les médias, il y a des femmes qui commencent à dire « Oui, nous on est là, on est perdus, on est fatigués, on voudrait l'aide du gouvernement. » Non mais attendez, ça fait des années que vos maris vous envoient de l'argent, vous en faites tout et n'importe quoi. Et voilà le résultat aujourd'hui. Hein? Pour que quelqu'un vous envoie de l'argent, il faut déjà qu'il soit à l'aise ici. Donc ça, c'est un autre point que je voulais préciser, que j'ai vu dans cette vidéo qui m'a vraiment choquée et que j'avais dit dès le début avant de commencer YouTube et tout ça, j'y pensais tout le temps en me disant, un jour j'ai l'occasion de parler à la communauté africaine qui est dans la diaspora, je vais quand même insister sur ça.
Pensez à vous d'abord. Parce que là, aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe, par exemple? Apparemment, quand ils savent que c'est quelqu'un qui vient d'Europe et tout ça, on le fuit, soi-disant qu'il a peut-être la maladie. Maintenant, aujourd'hui, c'est le coronavirus, mais avant, il y avait des maladies que vous ne voyez pas. C'est-à-dire, quelqu'un peut venir amener sa maladie, mais discrètement, vous ne le savez pas. Donc, aujourd'hui, c'est le virus qui est là, que tout le monde voit. Il y a d'autres choses aussi. Attendez, ces personnes que vous fuyez aujourd'hui, là, il y a eu des moments où vous leur prenez de l'argent, et l'argent, vous vous demandez jamais d'où vient cet argent. Attends, il y a des gens qui s'occupent, qui se privent ici pour vous donner de l'argent. Vous ne savez même pas d'où vient cet argent. Donc, il faut arrêter. Il faut qu'on change de comportement. Voilà. Donc, il y a une autre chose aussi, c'est-à-dire, toi, la personne qui envoie de l'argent, quel sacrifice tu as fait dans la vie pour avoir cet argent? Est-ce que ça vaut le coup? Est-ce que ça valait le coup? Donc, pensez à vivre vous-même avant de penser aux autres. Parce que là, voilà le problème aujourd'hui. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Donc, avant de commencer à penser à n'importe qui, avant de penser à des amis, à des trucs, pense d'abord à ta famille proche. Et quand je parle même de famille proche, réfléchis bien et regarde bien qui est ta famille proche. Hein. C'est en cas de problème qu'on sait qui est ta propre famille. Parce que des fois, il vaut mieux avoir des bons amis qu'une famille pas terrible. Hein. Je l'ai dit. C'est comme ça. Donc, maintenant, il faut changer de comportement. Que ce soit la personne, un jour ou l'autre, les frontières vont ouvrir. Hein. Toi qui veux immigrer pour venir en Europe, il faut que ton objectif soit toi d'abord. Tu sécurises ta famille proche avant de penser à autre chose. Parce qu'il y a des gens aussi, quand ils viennent ici en Europe, c'est qu'ils pensent à faire la fête, à s'habiller, à trucs, tout ça, des choses en fait qui sont inutiles. Voilà. Donc, ils ne se débrouillent pas, ils ne veulent rien faire. Un jour, il suffit qu'il y ait un problème, ils ne peuvent plus retourner dans leur pays. Combien de gens ils sont ici? Même si on leur donne le billet pour leur demander de retourner, ils ne vont pas retourner parce qu'ils n'ont pas investi chez eux. Et le problème de l'Europe ici, là, quand tu viens pendant des années, franchement, tu ne t'es pas serré la ceinture pour essayer d'avoir quelque chose. Ça ne sert à rien. Des fois, ça ne sert à rien de te gâcher la vie pour venir ici parce que c'est tellement difficile. Et vieillir dans ce pays, mon Dieu, je le souhaite à personne. Donc, c'est ça que je voulais vous dire pour cette vidéo. Je n'ai pas fini. Donc, il y a une autre chose aussi. Pensez à se mettre avec des personnes qui vous aident à avancer. C'est-à-dire, quand je pense à des personnes qui vous aident à avancer, je pense à la bonne femme. Je pense au bon mari aussi, hein, parce qu'il y a des femmes qui ont aidé leur mari à venir en Europe. Ils sont là en train de faire n'importe quoi. Toi, la femme, tu peux rester à ton mari pendant des années. Pendant que ton mari il est là, il fait tout et n'importe quoi. Des fois, ils ont même la possibilité de vous faire venir, mais ils ne veulent pas. Souvent, c'est pas parce qu'ils ont, souvent, c'est parce qu'aussi, ils n'ont pas la possibilité de vous faire venir. Mais des fois, ils ont la possibilité de vous faire venir, mais ils préfèrent vous laisser là-bas et venir une fois par an. Et encore, ça dépend. Ça dépend parce que les billets d'avion coûtent tellement cher. Donc, voilà. Donc, mettez-vous avec les bonnes personnes qui peuvent vous aider à avancer. Et aussi, quand vous venez en Europe, fréquentez des bons amis qui vous poussent. Parce qu'il y a des amis qui sont bons que pour faire des palabres. Ce que vous appelez, vous, les Ivoiriens, je ne sais pas quoi, les Congos, ça ne sert à rien. Ça vous retarde. Il y a des familles avec qui tu peux parler que des mecs. Ce qui l'intéresse, c'est que parler avec que des mecs. Et il y a des copines où tu peux parler avec eux business, tu parles avec eux avenir. Donc, sachez choisir vos copines et vos copains. Voilà, sachez vous entourer de bonnes personnes. C'est ça que je voulais vous dire. Je vous remercie beaucoup pour cette vidéo parce que là, franchement, c'est un cri de cœur. Il fallait bien que je vous l'ai dit. Nous tous, les gens de la diaspora, faites attention, prenez soin de vous, changez votre mentalité. Dorénavant, il faut changer de mentalité. Pensez à vous avant de penser à quelqu'un d'autre. Voilà, investissez, économisez, préparez-vous. Voilà, merci beaucoup. Partagez, likez, abonnez-vous parce que moi dans cette vidéo je vais vous dire tout ce qui se passe dans la diaspora. Voilà merci jërëjëf sama gars yi asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant tey boo gisee ma def vidéo bii nii dafa nekk vidéo boo xamante ne dafa am vidéo buñ ma yónnee boo xamante ne muy vidéo bu ma touché yaa ngi dégg ma vidéo bu tamit mu am ñoo xam ne jot nañ ko mu touché leen ko donc am naa abonné yoo xamante ne man wax nañ ma ne naa wax ci affaire vidéo boobu man en général du ma waxantu ci nii damay réfléchir bu baax ci samay sujet yu may wax mais ku déglu vidéo bi di nga xam ne vidéo bi daw na yaram parce que vidéo bi li ca waaji di wax mooy tey jii nii ci affaire immigré la naan immigré yaa ngi ni ku ñëw léegi nii Afrique ak yooyu noonu ñu lay daw yaa ngi dégg ñu lay boole wala ñu lay kii parce que mais nag situation oblige c'est vrai que ñun dañuy nekk di kaas ñun ñëpp immigré waaw man de def nañ mais attends lenn nii des fois am na yoo xamante nit ki yaa koy teg sa bopp parce que boo jógee ci dëkk ak dëkk du sa dëkk nga ñëw li nga war a njëkk a def mooy nga sécuriser sa bopp li ñu naan sécuriser sa bopp mooy balaa may jéem a toog fii di béggee ci dëkk bi ma nekk nii damay assurer samay arrière ba pare ndax lii moo tax tey jii nii mu ngi nii loo xam ne kenn foogu ko woon tey te balaa lii am na leneen loo xamante ne daan na am muy feebar ak yooyu
donc yow xalaatal nga investir sa bopp, investir fa nga dëkk. boo gisul loo xam nga mën a yenu say bagage dem, boo yenoo say bagage dem tamit li nga investir mu ngi lay bàyyi mu ngi lay indil xaalis foofu noonu. yaa ngi dégg donc tey ñu ngi nii di kaas waaw man dañ may daw dugg ne fii génn na fi, mais yow ñi nga daan dimbaleeg yooyu noonu ñi nga doon dimbali di leen jox sa xaalis di leen ko yónnee pour ñu naan laan jërëjëf ak yu kenn xamul, tey jii nan lañ la taxawoo. il faut ñu toog ñu xalaataat yooyu doomu aadama tey nañ la taxawoo. donc loolu rek war na tax yow nga xalaataat mun nga yàgg ci dëkk bi pendant des années pour te dire léeg-léeg yow béggee nga fi nekkee ak def fête pour te dire doo xalaat dara budul yow sa bopp daal fi nga nekk nii rek yaa ngi béggee yaa ngi loolu doo xalaat sécuriser sa dara. donc bu problème amee ñu commencé bëgg di yuuxu waa man de i nanga ma nang dugg na fii génn na fi, te fii ku ñëw nga takk sa biir pour te dire dès le début ni ngay xañee sa bopp di yónnee sa waa kër yi pour ñu nekk à l'aise, xañ ko sa bopp fii nii pour yow ba pare ba mu metti nga am li nga bëgg ba pare. te nag bu ngeen di yónnee seen xaalis dee leen surveiller seen xaalis fu muy dugg, parce que du yoon tey ngay yónnee xaalis ci kër goo xamante ne ay ponkal ñoo xam ne mën nañu dem di wutali seen bopp, wala ay jéeg yu ne faj yoo xam ne mën nañu dem wutali seen bopp nga di leen yónnee ñuy dund di def lu leen neex. waaw yaa leen yore yaa leen tàmbaloo feñan. voilà parce que nit ñi ni nga war a dimbali dëggantaan mooy sa parent proche. bu ma nee parent proche moom mooy sa yaay bi lu jur, sa papa, ñi nga xam ne dañ laa jege. mais képp ku ci takk rek koo xamante ne war ngaa mën a dem lijjanti ji pour nga ñëw, parce que nag boo yónnee dund war nañ la mën a jàppale lu mu dee ci courant wala ci ndox. moom mooy yoon courant ndox jaro fi yenn kii yi peut-être dund diis na affaire yooyu noonu. mais bu fekkee ne ay nit dañu nekk ci kër gi en plus am na ñoo xam ne dañuy takk jabar teg ci biir kër gi, mën nañ sax takk ñaari jabar, kan la ñu yaakaar seen mbokk ba nekk Europe mu yoral leen ko. Tabaski Korité pareil waa ji mu ngi koy wax ci vidéo bi du yoon, mais des fois tamit erreur boobu ñun immigré ñun ñoo koy def. ba pare am na leneen tamit lu ma leen bëggoon wax bu ma jógee ci loolu. yow immigré bi yaa ngi am sa jabar fii, borom ñaari jabar yi laay waxal, yaa ngi am sa jabar fii ngeen nekk fii ci dëkk bi ngeen di galérer, peu importe dëkk bu ngeen mën a nekk nag ngeen di galérer. moom xam na galère bi nekk fii parce que da ngay xëy moom muy xëy, tu vois. ngeen di bokk di def ci charge yi ci biir kër gi, mbokkam yi yaakaar ko, yow say mbokk yaakaar ko. mais yow lan ngay def boo toogee quelques années ba pare bëgg nga yow jabaru yaa ma neex nga dem ca dëkk ba dem takk fa sa benn jabar ñaareel ou je ne sais quoi là. léegi su ko defee yow chaque année ngay dem di bégee jabar jooju nga takk noonu, au lieu nga jàngal ko moom pour moom mu autonome, c'est-à-dire li nga koy yónnee ci xaalis mu jéem am fu mu ko dugal pour bu ëllëgee yow bés boo mënatulee mu mënal boppam, parce que jeeg bi nekk fii mënal na boppam. boo ko defalee bu amee xel ci ñu am xel laa wax dina defal boppam. mais ka nekk fee nii tey jii nii yaa ngi ni boo nekkee ci ay toxi doona muy tey jii nii ni ñu nekk nii am na ñoo xam ne intérim la ñuy def. intérim moom mooy liggéey bi nga xamante ni occasionnellement bu liggéey bëri lañ lay soxla, wala bu nit feebaree ci entreprise ñu remplacer la. léegi nag loolu amatul, donc loolu da ngay tonku. ñoom ñoo toog ci télé yi maa ngi koy dégg ay ñun suñu jëkkër yi nangam ak nang ay duñu dugg na fii génn. dëgg la am na ñoo xam ne dañu am difficulté, mais jéeg bi nga nekkal fii nii xam na li fi xew. waaye ngeen di takk jabar pour seen plaisir, c'est-à-dire pour jabaru wifi yeeg love line yi ngeen di def ci wifi yeeg yu kenn xamul noonu. voilà c'est bien beau, mais yow jéeg bi nga xamante ne tam dañ la takk sa jëkkër nekk bitim réew mu leer na yow mënuloo ñëw, boo muusoon tey jii nii li la sa jëkkër di yónnee astor mun nga ci góorgóorlu ci ba nga xamante ne tey jii nii yow di nga am ci loo jàpp mu am ci lu muy am. gis nga sa jëkkër yow soo ko jàppalee bu naroon def 20 ans Europe du ko fi def, dina def moitié bi. su ko defee mu ñëw nekk sa wet, yaa ngi dégg, indi jabaram bi nekk fii nii, soit ñu ñëw soit yow l'essentiel daal di ngay gis sa jëkkër plus souvent que ni nga ko waree gisee quoi. voilà parce que tey jii am na ci loo ko jàppale, lijjanti na ay projet am lépp sotti na, di nga ko ne jaru ngay rey sa bopp Europe, del ñëw le plus souvent ngay ñëw ngay noppal sa bopp. mais des fois boo gisee ñu bëri ñoo xam ne ñemew ñoo ñibbi si Sénégal parce que bàyyiwuñu fa dara, muy Sénégal muy beneen dëkk aussi, c'est valable pour les autres pays. bàyyiwuñu fa dara, donc bu ñu ñëwee xam nañ ne fi mu nekk nii kenn du leen considérer, ndëgëm feebar moo am ñu leen di daw sàkkaa nga ñëw ci dëkk jarul amuloo fa dara, tu vois. donc def leen attention, di leen dugg ci ñoo xam ne dañ leen di jàppale. parce que man à chaque fois damay bëgg su ma leen waxee dara moo leen solution bi peut-être lii la, je ne sais pas tout, mais am na yoo xamante ne war naa ko mën a xam. yàgg naa ci dëkk bi, ku def plus de 10 ans ci dëkk xam nga loo fi xam. dee leen xool ñan ngeen di duggalantel, booy takk jabar dee ko xool ndax kii jabar la boo xam ne wii fii la rek ak loo koy yónnee mu naan sama jëkkër mu ngi Europe. yaa ngi dégg yow mii tamit xale bu jigéen bi nga xamante ne da nga am jëkkër mu nekk Europe, na nga ko xool bu baax a baax ki ngay duggantel ni nga dimbali ko mu ñëw ba fii nii Europe, ndax yow dina la jàppale moom mi ne, parce que am na ñoo xam ne seen jëkkër yaa ngi Afrique aussi pareil. ni mu valable ci jigéen noonu la valable ci góor. de leen xool ñi ngeen di àndal. ma ñëw tamit ci cadre xaritoo nga ñëw dugg ci dëkk bii façon xarit bu nekk mën nga ko am, mais yow yaay xam ni nga koy seggee. dafa am xarit yoo xam ne xam nga lu leen intéressé, wax ci sañse, wax ci ay futilité. am xarit yoo xam ne li ñagi naan Congo sa wax naa ko ci français may jëw, mooy koo xam ne dalay woo bu la wooyee dalay yokk baakaar. mooy xarit yi ma naan dañ lay yokk baakaar, parce que bu la wooyee du la wax dara lu la jëriñ, ci doomu jàmbur rek lay wax wala muy wax ci jàmbur di jëw daal maanaam indiwul apporté wu la dara.
bu la woy c'est parce que bëgg na ngeen jëw doomu aadama donc yow li muy def mooy yow xamoo nit ki yaa ngi koy jëw yaa ngi yokk sa bàkkaar amul njariñ. xarit yi nga xamante ne tamit yoo xamante ne mën ngeen a ànd di ngeen wax business waaw am na xarit yoo xam ne bu ngeen wax dëgg yàlla bu ngeen waxtaan ba jeex te neew leen projet bi wala nangam ak nangam loolu am na fi ñoo jara àndal. am xarit yoo xamante ne waxu góor dong moo leen sax bu ngeen waxee suba ba ngoon jot loolu moo ko intéressé ba tey xarit yooyu yëpp mën nga leen boole mais nga segg nga xam nan nga ciy waxee di seet la amal importance nga waxoo ko voilà. kon nag nañ leen yeewu ñun immigré am na lu bëri loo xamante ne erreur bu nganda bi ñun la c'est de notre faute. Faites attention mes frères et sœurs changé leen doxalin lii coronavirus la xaw ma nu mu tuddati léegi mu jeex ñu dox leneen mais est-ce que di ngeen xalaat changé doxalin leen doxalin lii métti chaque jour ci ñun lay jógee et c'est des fois c'est de notre faute. Faites attention mes frères et sœurs encore une fois addina mu ñuy yees tous les jours te ku ci nekk bu fekkee ne da yàlla may nañu tey ji ba frontière ubbi boo investir woon na nga góorgóorlu nga dem investir bu fekkee da nga investir del dem ngay xool sa investissement xaalis boo koy dugal da nga koy surveiller muy sa famille muy keneen WhatsApp yaa ngi fi appel vidéo yaa ngi fi loolu laa amoon lu ma leen di wax maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne man sama chaîne li ko tax a jóg mooy man defuma humour def ma peut-être humour di mënu ci ñàkk sax dinañ kaf dinañu rey mais li ma leen bëgg a xamal mooy man li may wax damay wax li nga xamante ne moom moo am moom la fi immigré yi di dund ndax dëkk naa ci dëkk bi nag ko def fukki at ci dëkk xam nga li fi xew donc je m'estime légitime pour ma wax leen li ma leen di wax góorgóorlu leen nañ leen góorgóorlu merci beaucoup à bientôt partagez leen bu fekkee ne ça vous intéresse le contenu et puis à bientôt merci beaucoup et bon courage à tout le monde.